inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. donc ñëpp ñoo ngi gis publication Halima Gadji bi ñu ci bëri jàpp ne affaire yi faux information la mais malheureusement jaam ak pexem yàlla ak dogalam nii la ko yàlla suñu borom bëggee woon te defee na ko ni mu ko bëggee. dee amul mag amul xale amul kenn te buy ñëw du tàggu kenn yàlla bi mu koy andi tàggul kenn te ñëppay génn àdduna muy man di moom di keneen ak keneen gën gi mindeef moo ñu gën ñun ñëpp te tey moo ngi nee ci suuf. donc yu mel nii bu ngeen ko gisee te xam ne dëgg la li leen war mooy ngeen ñaanal ko yërmande suñu borom te xam ne nit la nit ku ci nekk day faatu ay warul doon moom ak pourquoi moom ak ku heuram jot tam war laa jël daf lay jël si. la war ca nit mooy bu gisee moroomu nitam bu génn àdduna mu ne xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ci yàlla la jóge te ci yàlla lay dellu. yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko aljana.